gaay salaamaaleykum gaay kaa bu rëy moo am kii nii ci photo bi xam nga nan la tudd Mati Gajaga Kaolack la dëkk ana waa Kaolack jàpp ween yi xoolal di jox grand bi naan ko chéri Mathial bois un peu de l'eau ah di ko joxoñ ween yi nii ci caméra bi loo wax jàpp data bi di dugal di luqati Mati Gajaga waa Kaolack ku ko xam nee nañ ko Adamo nee na parce que dafa sensé numéro nga contacté ko balaa guddi bala ñuy kat ndeyi vidéo bi deuxième cas bi moom mooy Siré Samb mi ngi nii photo ma ngi nii moom it ku ko xam ne ko Adamo nee na nga contacté ko gaaw jàpp data bi lu xoti me na jaaykatu màdd Siré Samb di nga xam ne lépp dëgg la dama dem 2S nag kat ndeyam gars yi di coow di commentaire naan télé yi may bës Adamo man kuy def 19000 vues 17000 vues man ak télé kan mooy may sa morom bës bu ngeen ko xamee ngeen bindal ma ko ci commentaire yi man weesu naa bës merci beaucoup ba ci kanam. bi mu connecté wu xanaa déggoo message yi yëpp ñu nekkoon di saag Adamo di ko dugal di ko géey Adamo nee na nekkul suñu morom nee na muy liggéey guddi bi dañuy woo téléphone un par un baax na man sama portable am nañu ma envoyé dama message léegi ñu ne vous avez reçu un message xaw ma la message lan du ma xool sax balaa may gis foofu du ma métti yow Issa nga ne ku ma siiri nga tudd. awa man nag du ma lesbienne ndax xam naa dama bàyyi fii koy di demal da tax loolu moom mu ko def jamais de la vie lu la neexee nga wax lu la neex man nag boo juumee ba nga wax Adamo nii man lii lesbienne la ay yàlla bu ñu sàkk man maa ngi nii am naa copain tudd Cheikh daalaay doyee di demal jigéen ñi Issa ne m'énerve pas de. asalaamaaleykum Adamo na nga def yaa ngi ci jàmm man Néné laa tudd ma ne dama doon laaj ndax mën nga enregistrer sama numéro juste may suivre cas yi sa statut parce que man nekkatuma Insta vraiment dama lay suivre ndax mën naa juste nga enregistrer sama numéro may suivre say statut. Instagram mënoo seetaan Néné yow la kan envoyé ma sa photo ma xool dafa amoo Instagram doo bàyyi duul bàyyil fen lii damay tàngaloo de. gars yi vidéo bi ma ndaw si doon waaye commentaire yi lay xool di reen yi barki Serigne Babacar Si kii nee na ko jay naa la dàq way fuuf gën laa neex ba waaw comme dafay mais yéen est-ce que xam ngeen ne sama commentaire yi moo dàq vidéo yi may def man maa leen di reeloo mais man yéen a may reetaan doo mais commentaire yi Adamo neex na barki Serigne Babacar. coucou Adamo ça va naka nga yaa ngi si jàmm sama cousine moo la envoyé sànq samay ñaari photo pour wax mi kat dama laa bëgg message mais dama laa ñëm nii xaaral ma envoyé la photo yi. waaw yaa ngi si jàmm naka waar yi loo bëggoon photo yi loo si bëgg nii ak lan nga bëggoon loo bëggoon ci man lan. ça va sant yàlla bu baax bëgguma woon dara de nga enregistré sama numéro rek moo taxoon ma ne xaaral message. yàlla tere yéen a dugg seen taal si internet bi moo wax ko lenn laa bëgg nga xam ko gis nga Adamo seen numéro moo ko teree nelaw moo yow Adamo ak Awmo laa si yamale faalew ma leen yaa Adamo si poto Samb man ragaluma loolu la am live Adamo rek la am 5000 dans 3 minutes le temps c'est partir top 5000 dans 3 minutes ñu xool 5000 dans 3 minutes 5000 dans 3 minutes 5000 personnes dans 3 minutes 13 moo jot 2h13 minuit 13 Sénégal minuit 13 Sénégal bu defee 12 13 14 15 16 ñu dagg live bi 14 15 16 live bi katt ndayam dans 3 minutes 3 minutes nag laa wax 3 loolu fii rek la am de amul feneen bu ko kenn sàcc 5000 personnes dans 3 minutes bu kenn sàcc loolu man nag 2 minutes moo ci des gars yi 2 minutes moo ci des loolu fii rek la am amul feneen lii fii rek la am amul feneen waaw fii rek la am xoolal li ma lay wax fii rek la am fii rek la am. salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum kattuma data ndayam nuyoo ma Dieyna Baldé yaa jeexal sama xol barki démb laa la woo sa lëfal nday nga ne ma da ngeen a commencé wat kat à production déedéet vidéo bi yàgg na ndeke yéen a ngi yoot di layam yi mu wax xoolal
Biril di prononcé ci télé bi mel ne ku lekk ñànk dëggu xam en fait ñu ngi nekkoon ci ay projet am na son bu ñu génne woon mais xam nga premier moo tax octobre bi lu baloon a génn waaw Dieyna Baldé yaa ñàkk tuun kenn dootu la défendre te Sénégal wow bët min koy saram nday lii tey lay Dakar seen nday ba internet bi yëngu direct tey bi am naa ñetti cas kumbaa ngi nii awaa ngi nii ñoom vidéo yi ni def rek comme toujours la danañ ko régler siré timit ka demoon démb dina ñëw mais li ma gën a neex ci cas bi mooy Biril ak Dieyna tey ngeen xam ne lépp xoolal Dieyna ni mu soloo ma tey yànd ko du mu dekk yow yaa ñàkk jom li ci des nag ba guddi incha bu ma lay gis ngay daag damay ko del bibi bu ma lay gis ngay reetaan daf may dundal waay wan ma sa lëf ma wan la koy ñun ñaar la rek kenn du ko xam yee war naa bu wërngal àddina yee daf lu mel ni ma amatina yee ubbil sa lëf li yaatu na ndax yow yaa neexa rofi ko yaa neexa rofi ko yenn saa nga jékki-jékki xool ma tourné fa ne dang may kaat nga jékki-jékki yootu koy bi commencé ma ci ba ma daanu war naa bu wërngal àddina ñee lëf lu mel ni ma amatina ñee ubbil sa lëf li yaatu na ndax yow yaa neexa rafikoy Bravo, t'as fait genre ce qui est nga lijjanti numéro Adamo nga def ni tout ça nena avec ça tu dis que tu m'aimes, tu veux être avec moi et tout ça. C'est bien. Bon, de toute façon man tu peux publier la vidéo suba matin inchallah. Je vais partir chez mon police Grand Yoff parce que jege na ma. Donc du coup, je vais tout expliquer. Léegi yow suñ la woowee ñu ne la que da nga bëgg publier vidéo parce que tu veux rester avec moi suba lépp dina la inchallah. Je vais t'amener ma plainte. woo ma appel vidéo mu ne moo Serigne Babacar Sy musu nekk sama sëriñ woo ma appel vidéo ma wala photo Serigne Babacar Sy yu nekk suñu kër yëpp woo ma nee de duul ndayam fii nii di wax léegi lu tax moom du jël appel moom vrai góor jigéen la moom jigéen moo ko bàyyi moo tax mi réagir nii moom de ñàkk na fayda kon man taalibe Cheikh laa pur et dur man góor du ma jaral mukk ci kaw àdduna may fen mosuma moom mi duma musa jaral may fen ci kaw suuf taalibe Cheikh pur et dur laa moom jigéen moo ko bàyyi moo tax mi réagir nii moom góor jigéen la ndax lu tax julu téléphone am bu ma lay gis ngay daagu damay ko del bibi bu ma lay gis ngay reetaan daf may dundal waay wan ma sa lëf ma wan la koy ñun ñaar la rek kenn du ko xam yee war naa bu wërngal agul dara benn weekend dama doon def live ci benn heure ak kenn koo xam ne nekkul Sénégal turam nit ñi xam nañ ko bitim réew la nekk mais maanaam ci wàllum ñaawteef rek lay yëngu maanaam lépp lu muy wax mooy ay vidéo jàmbur ay ñoo xam ne dañu juum seen génn seen ay vidéo yoo xam ne seen ay awra daf ci feeñ kooku yooyu lay defee live mais bi ma comparé man sama live bi ma doon def nombre de personnes yi ma doon suivre matuñu 2000 te moom presque plus de 15 li mu la rombee moo bare 15000 personnes et plus ñu ngi ko doon suivre après man li mu la rombee moo bare voilà macha allah li ko doon suivre matul 2000 moom li ko doon suivre ëpp na 15000 waaw man je me suis dit est-ce que nit ñi xam nañu li ñu bëgg réellement xam nga tey yaa ngi wax est-ce que waruñu nangu ñu ñuy coller un gendarme mais kooku noonu tey boo xoolee position bi muy joué mais gendarme la parce que dafay tiital nit ñi c'est-à-dire waruñu nangu une personne comme nous en os et en chair di ñuy teg pression ci loo xam ne ci suñu njariñ la bu ñu demee ba kooku bu gaa yi déggee turam sax ci réseaux sociaux sax dañuy tiit tey comme woowoon ne la man la diw doo yaag say mbokk du ngeen nekk parce que bàyyi naa di weer nit ñi bàyyi naa di wane lëf yi tituma rëgaluma sama décision buru lëf yi waaw góor Adamo sa liggéey rafet na koy delu mu romb moo ko mooma ku nekk ak sa lëf tasal yaa ko mooma tituma rëgaluma sama décision supita sa lëf yaa ko mooma su la neexee tasal yaa ko mooma
te tuma rëgaluma sama décision ñuy wane seen lëf yi suuma leen jàppee ngeen dee yaa tuuti lëf tasal yaa ko moom te tuma rëgaluma sama décision banna yaa sa lëf yaa ko moom koy delu mu romb moo ko moom yaa xeeñ la lëf tasal bu ma lay gis ngay daag damay coftal bibi bu ma lay gis ngay reetaan daf may yëngal waay wan ma sa lëf ma wan la koy ñun ñaar la rek kenn du ko xam yee war naa bu wërngal àddina yee lëf lu mel ni ma amatina yee ubbil sa lëf li yaatu na ndax yow yaa neex a rofi koy yaa neex a rofi koy yenn saa ñi di tijjati xool ma ma tourné fa ne damay gàtt nga jékki-jékki yóotu koy bi commencé ma ci ba ma daanu war naa bu wëngal àddina lëf lu mel ni ma amatina ubbil sa lëf li yaatu na ndax yow yaa neex a rofi koy yaa neex a rofi koy. salaamaaleykum gaay kaa bu rëy yéen ñëpp a ko xam def na 3 jours ñaari booy xale yu ndaw di kattante di vidéo seen bopp Moussa Ndiaye dëkk Mbàkke di liggéeyee Dakar ak waa Touba ni nu mel mu yàqee seen der noonu Mama Abi dëkk Golf Sud wetu kër Balla Gaye 2 ñoo bokk koñ di jàngee école CM bu Jarka Diagne fa lay jàngee Moussa ko jàpp di ko katt juutal ko comme xar di ko katt ba pare vidéo ko Moussa nag nee na dafa juum vidéo bi yoroon na ko moom moo ko yoroon ak Mama Abi xanaa Abi deful di partager boppam da ngeen ma wax fu vidéo bi jaar guddi lépp dina leer insha allahu rabbi deuxième cas bi mooy gel bii ngeen di gis Fatou Jëbu la tudd bind naa ko mu boleke ma mais loolu du arrangement xam nga nan la def 17 vidéo la jël def ko ak sexe tooy mooy maanaam vibration lëfi moom la jël di vibrer loo data bi di ko vibrer ba daanu guddi lépp day leer ku ñëwul ci live bi ma daqaar sa ndey kat sa ndey vidéo ba guddi insha allah. salaamaaleykum waa Sénégal salaamaaleykum gars yi dama jël reprendre son Wally Seck miir naa mais mi ngi toj adduna bi ay ndaanaa na ko déglu signé Wally Seck ci boppam signé na ñëpp a signé soo bi nag 8h Sénégal lay génn 5h non 8h Europe 5h Sénégal 20h bu jotee fii dinaa ko dugal incha allah ci paasu Capo Europe Adama 3 barki alxuraanu karim ku ci dàq seneen sa am nga 100 000 francs man damaa mën a way fara marine laa non maa mën a way yàlla dafa def ma xew nekk boy bi nga l'homme qui n'a rien perdu de sa valeur la femme bien préparée sponsorisée par sa famille cottu ndeyam nag nga leen ma ay lii am ju fa fëg. salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum kattuma data ndayam nuyoo ma yàkkamti naay nga won ma sa cofee sa soxla bi la gën a soxla bi moo ma ci neex sa mbëggeel mi waraay billaay yàkkamti naa ba tax na yaa ma amaaloo yow yaa ma gën a loo waaw aja ñul ni njaay waaw pour bi yàlla li mu ma sa dogal dëgg la dogal gi moo ma ci neex wow yaa amaalo. salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum gars yi ndeke ma nekkuma ci àdduna bi ndeke Pawlish Mbaye jël nañ ay net liste xaar tuunu ndeyam ba def ko ci wetu oto bi toj pare-brise bi fu ma nekk léegi laa doon wax ak benn gars ñu ne ma yënga affaire Pawlish ma ne leen déedéet ma dem seetaan dama ko gis kenn muy fecc ma yaakaar ne mi ngi ambiance léegi ci lan ma expliqué ne ma vidéo boobu démb la woon tey ji fajar lan toj pare-brise bi xam nga lan mooy sama problème Pawlish sama xarit nga sama waay nga fara maarin nga bëgg naa la lool waaw bëgg naa la trop mais li tax neexoo gëm mooy da nga fee ñoddi bësu góor jigéen ñoddi fi bësu accident ñoddi fi bës bu nekk ci àdduna bi loolu moo tax bu la lii dalee Sénégal yi dina yaakaar ne da ngay kaf bu fekkee dëgg la tamit ku ko mënti def lii showbiz jëru ko ay liste xaar ay nen ay toj ndayi pare-brise takk gàllaaj bu fekkente ne wóolu nga sa bopp Pawlish ba gàllaaj du la mën a jàpp dawalal oto bi bu fekkee nag pare woo yenn pare yi bu laalaat oto bi bu ko xalaat jëndal beneen mais showbiz jërul lii
c'est hood